sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen bii di Authentique Pro mën nañ ne li nga xam ni moo di langue politique bi mu ngi jax bu baax a baax ndax kat jàppal Abass Fall jàppal ki nga xam moo di Barthélémy Dias jàppal Khalifa Sall jàppal Ousmane Sonko jàppal ki nga xam ni moo di Amadou Ba ci loolee mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la ndax kat lii la ñuy xaar ci réew mi Sénégal waaye lépp mu war a tënku ci débat di dee gannaaw bay loolu moom Ousmane Sonko xam ni dafa daal di invité woon kii la di Amadou Ba li nga xam ni moo di débat public loolee sax tax nag ginnaaw bi nga xam ni général daal dina koy gantal ki la di Ousmane Sonko foofee nga xam ni moo di meeting bu amal foofu ci Mbour négri démb daal na ci addu waaye ci ginnaaw ba loolu Amadou Ba daal di yëkkati ay kaddu daal di xam ni kii di Ousmane Sonko daf ko daal di tuumaal bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xamee moom dafa ne ay rapport da ko daal di téye mu nekk mbir yi nga xam ni loolee Amadou Ba da ko daal di weddi ba mu mat sëkk ni amul benn yoon moom nekk nag nit ki nga xam ni ku daal di seet la ci mim réew du Sénégal te fu nekk sañ na faa dem teg fa tànkam ndax amul benn rapport bi nga xam ne daal na koy épinglé ginnaaw ji loolu moom Ousmane Sonko négri démb foofee ca Mbour ginnaaw bu mu dalalee ñi nga xam ne ay militant tam sympathisant daal day xamale bu baax a baax Amadou Ba loolu muy wax amul fit benn yoon jàkkaarloo ak moom di ko wax waaye tamit rawat nag ginnaaw bi nga xam ne da kaa woo ci débat di dee woo ko li nga xam ne mooy débat public dafa daal di bañ bàyyi ba général daal di publier daal di xamal ni bu baax a baax loolu du am benn yoon da gànta nañ loolee ci la Amadou Ba doo koy génn daal di nangul li nga xam ne moo di débat public kii di Ousmane Sonko fekk foofee ne bay woy na mbuus ginnaaw ji loolu Ousmane Sonko daal di xamle moom Amadou Ba dafa ne rapport épingle ko benn yoon loolu ay wax la ñaari rapport daal dina koy épingle mu nekk rapport inspection générale IGF ak bi nga xam ne tey jile moo di rapport yi yëpp mën nañ ne daan épingle te du yàgg di ngeen ci xam dara daal di xamle bu baax a baax moom rapport daal dina ko épingle rawat na coow li nga xam ne moo jëmoon ci coow lii di Prodac boobu lu ci mënta am moom Ousmane Sonko daal dinay xamle du yàgg dara dina daal di publier yooyu la mbir ñu daal di xam ne rapport am na bu baax a baax ñu daal mu nekk acte yi nga xam ni kon moom Ousmane Sonko daal na koy publier daal di woon xamle bu baax a baax fi nga xam ni moo di Cap Manuel ak fi nga xam moo di Rëbës yooyu la nekk na ay bànqaas yi nga xam ne état bi génn daal na koy jaay waaye ñoom ñii la ñoo daal di gantal boobu le bi nga xam ni moo di jaay boobu le mu nekk actuellement jamono yi nga xam ne lu daal di yéeme la bu leen di fàtte abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la